بسم الله الرحمن الرحيم اقرأ باسم ربك الذي خلق خلق الإنسان من علق اقرأ وربك الأكرم الذي علم بالقلم علم الإنسان ما لم يعلم moo tax rek bu ñu yemoo jëkk leen rek nag waaw parce que lii xew jaaduwul yii xew fii jaaduwul boo seetloo xam ne yii xew fii jaaduwul mukk em nu yàlla musal waaw nanu yàlla musal jël yi ñuy sànni di sànni oto yi accidenté nit ñiy feebar ñu nekk ci te dañ ko xam parce que iqraa la science pure la boo xam ni mag ñi dañ ko xam waaye ñoom ci yàlla lañ ko jëlee mais ñoom caay-caay rek lañ ciy def moom la ñu tudde iqraa baaxul moo tax daan nañu xiirtal gaynde ci nit mu dem rey ko daan nañu xiirtal jaan ci nit mu dem matt ko ci iqraa lu yomb la ñoom nag bu ñu ko féetewoo réew la ñuy jël rekk taal ko benn yoon mu jeex grande guerre yi nga fi dégg yépp génnuñu ci moo tax yàlla musal ci ñoom boo fekkee fu may xuloo danga ree bu bëgg a toskare parce que duma leen gis waaye duma leen may jàmm dama leen di soow rek yéen a mën a tooñ waaye bu leen yàlla jàppee ngeen dem àllaaxira li ngeen di mën a tooñ ak seen rek soow leen a soow loolu kenn mësu ko gis waaye ñi ci baax nag ñu baax lañu mooy ñi ci des nag ñoom bu ñu sañoon réew mi dafay xëy rek tàkk te boobu baaxul de baaxul kenn ñaanu ko yàlla waaye ñoom it ñu ngi ak seeni pexe yàlla xam na ko te jàng nañu lu nekk nag moo wax la ko jàng nañu lu nekk lu taal dëkk ak lu taal réew yomb na leen de yal yàlla musal ci ñoom te musal njaboot yépp ci ñoom te aar leen nag ci biir ak ci biti tabaarakallaahu moom barsax lañu daan ragal te barsax sécurité rekk a fa nekk leneen nekku fa mbooleem ñi ñu suul ñu ngi tabarak yàlla rekk a sañ 25 milliards d'individus mu ndëxëñ leen ci biir suuf si 25 milliards d'individus yàlla ndëxëñ leen ci biir suuf si bu deful woon sécurité barsax àdduna tukki bàyyi nag 7 milliards ñoom ñuy taxawaalu ci kaw suuf ñi di bay ñi di liggéey ñi di togg añ ñi di togg reer 7 milliards yi nekk ci kaw suuf waaye 25 milliards a ngi tëdd ci biir suuf si bu sécurité amul woon ca barsax àdduna tukki maa la ko wax waaye sécurité rek a fa nekk nag kenn du la jox kayitu ndox kenn du la jox kayitu courant waaw kenn du la fayu impôt kenn du la laaj dara tabarkala bu fekkee da nga nekk soppe yonent bi rek nekk fa waaw kooku lu ko dàq amul ci barsax bu bonoon sama turandoo kenn du ko tudde barsaxul maxtuum maa la ko wax
fa musiba nekkoon cheikh kenn du ko tudde al barzaxul maxtum al xutbul maktum wal barzaxul maxtum kon kenn du ko tudde yàlla xam na ko. ndeysaan sama baay bu baax bi Sëriñ Abib Taal bi gaañu radiallahu taala anhu ba mu tëddee ca lal hôpital la ma yónnee lettre jox ko Pam Malick di ko jox ko Cheikh Pam Malick indi lettre bi ma jàng ko mu ne ma bu la nit ñi waxati maktum rek yem ca nañ lay wax al qutbul maktum ku baaxoon la ci man wallaay ndeysaan ku baaxoon la ci man ma ni ko